أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وآل بيته وأصحابه وخلفائه الطيبين الطاهرين ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki dëkk Sénégal ak yi nekk ci diaspora bi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp diine ji di ko taxawu rawatina suñu xalifa yi su ma ci tuddee sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour mën na yóbbaale mboolem xulafaa u yépp ak boroom xam-xam yi ak ilimaan yi ak boroom daara yi ak kilifa yi réew mi ngànk yépp di nuyu rakkam Cheikh Al Hadj Malick Abdoul Aziz ak njabootu mam Cheikh Seyd Al Hadj Malick góor ak jigéen mag ak ndaw di leen ndokkeel nag ci xew-xew bu màgg bii ñu jógee mu di korite di ñaan yàlla xaaj bi jëm déwén yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp dañuy wax ne guddig laylatul qadr su ñëwee li ñuy tudde ak taqdiiru sanawi ci la ko yàlla di amal fiiha yufraqu kullu amrin hakim am na ñaari xeetu taqdiir lu ñuy tudde ak taqdiirul azali boobu moom ba yàlla amalee ci la lépp am waaye ak taqdiiru sanawi ci guddig laylatul qadr ci la yàlla di jox malaaka yi listu nit ñi nga xam ne ñooy fekke déwén mbokk yi ñun ñëpp yàlla nañ ci yàlla boole ñi nga xam ne yàlla goreel na leen itam ci safara ci weer wi yërmandeem ak njëggalam làmbu leen yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp mbokk yi ñi nga xam ne koor dana am lu mu def ci ñoom yàlla nañ ci yàlla boole ndax koor ñu bari dañuy jàpp rekk ne ñàkk lekk ak ñàkk naan la ak bañ a ànd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor waaye weeru koor ëpp na loolu weeru koor école la boo xam ne bu ci nit ki génnee ba yore diplôme bi bu demee ba wori fukki weer ak benn yim nar a dundaat balaa Ramadan di ñëwaat dana yëg ne waroon na weeru koor dana feeñ ci ay jikkoom dana feeñ ci waxinam dana feeñ ci jëfinam dana feeñ ci digganteem ak njabootam dana feeñ ci digganteem ak fa muy liggéeye dana feeñ ci digganteem ak waa mbedd mi dana feeñ ci côté yépp bu loolu amul sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki li mu jële ci koor moo di xiif ak mar te loolu mbokk yi sakkanul yàlla nañ ci yàlla boole musal kon ñi ngi ndokkeel ñëpp di ndokkeel waa Malikiya commencé ko ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam di alxaaji Mouhamadul Muxtar Ndiaye al Amin di alxaaji Ibrahima Souleymane ak technicien yi nga xam ne ñoo yore liggéey bi di ci sonn di saytu ngir bëgg mu baax ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel di leen baalu xaq di ñaan yàlla nañ yàlla may ñu fekkewaat ay ramadanaat yu bare bari te yàlla def jàmm ci àdduna bi fépp fu safara di tàkke ñu ngi ñaan yàlla nañ ko yàlla fayal di masawu coono suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ca Palestine li fi xew bu yàggul rawatina ci biir koor gi ñun ñëpp ñoo ko bokk dund duma wax jullit ñi waaye àdduna bi yépp ñi nga xam ne seen xol mbaax a ngi ci doomu aadama rëy ci ñoom ñu xam ne nit dafa am xorma doomu aadama kenn du ko toroxal kenn du ko teddadil kenn du ko massacrer loolu yàlla bëgg ko yàlla nee na
bismillahi irrahmani irrahim wa laqad karramna bani aadam man yàlla man mi bind xam li ci bind jël doomu aadama bind ko min salsaalin min hamaim masnuun ci ban boo xam ne ban bu wow la bu ñuul ba noppi man seen boroom ma jël sama ruux def ko ci nit man xam naa gëdday doomu aadama xam naa cëram xam naa li ma def ci moom moo tax mu ne wa fii anfusikum afalaa tubsiruun téere yi dañuy bind ne kaaba gi li muy màgg-màgg ak li muy rëy-rëy boo demoon jël sa ay martu walla sa ay pik dem barase ko ba mu jeex takk li bàkkaar bi di rëy-rëy moo gën a woyof nga xotti xormay jullit kon li xew ci Palestine ci qitaacu Gaza metti na képp kuy nit fekk ay nit yoo xam ne yoruñu ngànnaay xeexuñu defuñu dara nga ñëw dal ci seen kaw faagaagal ay xale yu ndaw ay jigéen ay mag nga mel ne rekk lu kenn xamul ci seen kaw loolu benn nit bu yàlla baaxee nga nekk ci kaw suuf mën loo ko rafetlu ba tax na ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax di leen ñaanal yàlla yal na yàlla dolli leen a jàppale ba ñu mën a am lu ñuy tudde taqrirul masir mën a am seen état mboolem élément yi nga xam ne état ci droit constitutionnel moom la ñuy wax de pour état mën a taxaw te moo di il faut que shaabu am il faut que ard am il faut que as-siyaada am suuf dafay am population am ba noppi ñu moom seen bopp mën a gouverner seen bopp mën a xam la ñu bëgg ak la ñuy wut ñu mën koo taxawal seen bopp loolu dafa bokk ci éléments yi nga xam ne pour état mën a taxaw min an-naahiyati dusturiyati il faut que mu am yàlla na leen ko yàlla defal di ñaan suñu boroom seen digganteeg waa Israël yàlla na ko fi yàlla yemale ñu dem a dem ba lay seen xaq ci qitaacu Gaza ak ad-difa al-garbiya ñu jox leen ko xam ne ay nit lañu embargo bi metti na dara mënu faa dugg lañu fa yàq ci ay kër yàq ko fa ci ay hôpitaux yàq ko fi ci ay marafiq umumiya ay shawaari ak leneen mbokk yi metti na ba tax na jullit ñëpp àdduna bi yëpp ànd nañu di dénoncer li nga xamante ne bii moom lañ fa def yàlla ko fa yàlla yemale. bu loolu passé mbokk yi bu fekkente ne fàttewu leen fi ñu yemoon ci koor gi ci waxtaan yi nga xam ne ñi ngi ci doon ànd ak suñu bopp ànd ceeg yéen moo doon bàkkaar yu mag yi nga xam ne waxoon nañ leen ne leen fas yéene nañoo ànd ak suñu bopp ànd ak yéen benn par benn di ci def ay waxtaan di ci sukkandiku ci alquran ak waxi sallallahu alayhi wa sallama ba nit ki xam xeeti bàkkaar yooyu yan la mu mën ko moytandiku ndax sallallahu alayhi wa sallama moo ñu waxoon ne na ngeen moytandiku juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne dafay alak nit dafay yàq dundu doomu aadama dafay tax bu ëllëgee boo dajeeg sa borom itam doo dajeeg ngërëmam meram nga fay fekk sànju yàlla ay dumaam ay daanam yàlla nañ ci yàlla boole musal mbokk yi su ma juumul tàmbali woon naa ak yéen ci li ñuy tudde ashirk te moo di bokkaale waxtaane woon nañ ko ñaari xeeti bokkaale yi am bokkaale bu mag bi ak bokkaale bu ndaw bi bokkaale bu mag bi moo di nga bàyyi fi yàlla di jaamu leneen lu dul yàlla moo xam bant la wala muy doj wala muy xeer wala muy jant wala muy ndox wala muy suuf wala muy bakkan wala lum mën a doon waaw nga jël ko def ko muy sa boroom bàyyi yàlla mi la bind afarayta man ittaxada ilahahu hawa koo xam ne kii sa bànneex rek nga jiital
lu la sa bànneex dicté loola ngay topp fàtte yàlla mi nga xam ne moo la bind. mbokk yi loolu mooy bokkaale bu mag bi nga xam ne waxtaane woon nañ ci ñi ngi ñaan yàlla yàlla nañ ci yàlla boole musal. te yàlla nee na ki dee ci bokkaale tuubul ba dee ci yàlla nee na duma ko jéggal. inna allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. ki tuub nag yàlla xajoon na ñëpp. yàlla nee na samay buntu man tëjuma ko lu jaam bi taq-taq lu mu tilim tilim lu ma mooy su tuubee rek yàlla nee na danaa ko jéggal. qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa algafuru rahim waaye wa anibu ila rabbikum kon lay amul yàlla nañ yàlla boole jéggal sunuy bàkkaar ñun ñëpp. bi ci tegu moo di ashirkul asar mooy bokkaale bu ndaw bi te moo di mbokk yi acte yi ngay def ci pénc mi yàlla taxul nga koy def danga koy def ngir nit ñi gis la. booy julli yàlla taxul danga bëgg ñu ne diw jaamukatu yàlla la. aj nga Makka fanweeri yoon mais yàlla taxul ku la waxul alaaji wala xajj sax nga mer xuloog moom. yaa ngi tabax ay teen yaa ngi tabax ay hôpitaux yaa ngi def ay acte de bienfaisance mais benn yàlla taxul nga koy def. neex nga baat yaa ngi jàng alquran mën ngaa waxtaan ci diine mën ngaa way waaye loo ciy def rek danga koy def ngir bëgg nit ñi wax ko. sallallahu alayhi wa sallam nee na yowmal qiyaama nga ñëw yàlla ne la demal ci ña taxoon ngay def man taxu moon ngay def. loolu mbokk yi mooy pertement dëgg yàlla nañ ci yàlla boole musal. tey nag ñi ngi ñëw ci ñaareelu bàkkaar yu mag yi alkabair muy bàkkaar boo xam ne lëmbe na àdduna te moo di faat bakkan li ñuy tudde meurtre. ashariatul islaamiya sharia la boo xam ne dafa ñëw pour sàmm doomu aadama, dafa ñëw pour aar doomu aadama, dafa ñëw pour bëgg doomu aadama nekk représentant xalifa ci kaw suuf. lu fi yàqu mu defar ko, lu dee mu dundal ko, taxaw taxawaay bu rafet. kon bakkanu doomu aadama lu rëy la ci yàlla. l'islam daf ko fonk lool, wax na nañ ko protéger, wax na nañ ko aar. bu ñu yàlla mayee ci biir waxtaan yi incha allah danañu àgg ci kaa yi nga xam ne sharia moom la maye pour ñu faat bakkanu doomu aadama. am na ay kaa yoo xam ne bu ca nit ki tolloo sharia nee na nañu jël bakkanam. kan moo koy jël, nan lañ koy jële, loolu itam duñ ko bàyyeeg pénc mi, duñ ko bàyyeeg mbedd mi, sharia moo koy organiser boppam. sharia diina la joo xam ne dafay sàmm nit, bëggul sax doomu aadama sonn. yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. yàlla nee na man mii seen borom bind leen xam leen, li ma bëgg mooy tëral leen yoon woo xam ne su ngeen ci jaaree da ngeen agsi ci mënta du ngeen sonn. wala yuridu bikumul usra, bëgg lu ma leen benn jafe-jafe. yàlla nee na xam naa ne doomu aadama ci néew doole laa ko bind, moo tax dama koy teggil lu bare bari pour bañ mu sonn. yuridu llahu an yuxaffifa ankum wa xuliqa al insaanu daifa. kon boo dee seet al shariatul islaamiya dafa am lu ñuy tudde ay maqasidu shariati al islaamiya. maqasid yooyu moo di al ahdaafu al aama allati tasaa al shariatu al islamiyatu ila taxqiqiha fi xayaati nnaas. yàlla wàcce yónniwul ay yonent rek jox leen ay téere pour ñu ñëw rek nit ñi di ko jàng di ko mokkal di dund num leen neexe. déedéet, dafa am ay but, dafa am ay gaayaat yoo xam ne moo tax sharia ñëw pour bëgg doomu aadama dunde noonu ci biir pénc mi.
dundin bu teey ñu mën ko ñoŋalal deram man ko ñoŋal alalam man ko ñoŋalal njabootam man ko ñoŋalal bakkanam te kenn du ko faat lu dul ci dëgg illa bi xaqin shar'i. ahdaaf yooyu nag benn mu nekk ahdaaf amma wala mu nekk ahdaaf xaasa bum ci mën a doon sharia dafa ñëw di ko sàmm. al maqasidul amma maqasid ñaar la maqasid amma ak maqasid xaasa. al maqsadul am moo di maqsad bi nga xam ne dafa ñëw di sàmm intérêt doomu aadama fii ci àdduna mu dund gu teey am waruwaay am dëkkuwaay am lu mën a sol am liggéey bu baax àddunaam yéwén te yii bu amee doomu aadama dundam dafay yéwén. loolu mënut a ñàkk nit ki mënul fanaan ci biti il faut que mu am kër gu mu dëkk. nit ki mënul def yaramu neen di génn il faut que mu am yére yu mu sol. nit ki itam mënul toog te lekkul wa ma jaalnaahum jasadan laa yakuluuna taama wa ma kaanu xaalidin yàlla nee na malaaka laa bind def ko bindaafoon moo xam ne soxlawul lekk soxlawul naan malaaka du sëy malaaka du xiif malaaka du mar malaaka du nelaw ay yaramu leer lañu. waaye bu dee doomu aadama nag ci tabia bi ko yàlla bind dafa am yu mu soxlawoo ci biir penc mi il faut que mu am ay infrastructure yoo xam ne mooy yéwénal dundam il faut que ñu fàggul ko loolu moo di al maqasidul amma te loolu pour mu mën a yéwén doomu aadama mënu ko tëralal boppam ndax su ko yàlla bàyyeeg nit ñi am doole danañu nappaaje ñi amul doole borom alal yi danañu jaar ci kaw baadalo yi jàll am ñoo xam ne danañu am lu dul jeex ci alal am ay compte yu fees dell ci seeni banque te koñ bi ñu dëkk ay nit a nga fa yoo xam ne bu ñu añee du ñu reer bu ñu reeree du ñu añ benn yére la ñu am bu ñu feebaree du ñu faju seeni aajo lu ci bare lijjanti kowul moo tax yàlla dafay yónni ay yonent alayhimu salaatu wassalaam jox leen ay téere ñu ñëw pour lijjanti li ci penc mi ku ci nekk ñu jox la lan mooy sa devoir soo ko defee ba noppi sañ a laaj taxaw ne sama xaq laa bëgg ñu jox ma ko ci dëkkuwaay ci lekk samay njaboot dañoo war a jàng ku feebar dangaa war a faju dégg nga su ma bëggee tukki damay tukki su ma amee soxla dama bëgg mu faju loolu mbokk yi sharia moo koy réglé loolu moo di al maqasidul am bi sifatin am te itam nag sharia du ca yem sharia du la wax ne lekkal rek ngir suur naanal ngir mandi solal yére yu rafet amal kër gu rafet soo paree li ci des nu la neex nga doxe ko ci biir penc mi déedéet yàlla daf naan la ni ma bëggee sa dund àdduna yéwén dama bëgg itam nga góorgóorlu ba sa dund àllaaxira yéwén bi maanaa sa dund àdduna dañ koy kooj ak diine mooy nekk sa kilifa doo bàyyi julli doo bàyyi woor doo bàyyi génne asaka soo ajee ma ne aji màkk da ngay dem aji màkk da ngay seede ne yàlla kenn la seede itam ne sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla ko yónni yonent yi fi jiitu woon moo leen yónni ci biir penc mi ni ngay dunde diine mooy intervenir relation yi ngay am ak digganteem ak nit ñi ci wàllu leble ci wàllu jënd ci wàllu jaay ci wàllu transaction naka ngay jëflante ak sa banque yooyu yëpp mbokk yi l'islam daf koy régler ba bu ëllëgee boo teeresee ci kanamu yàlla yi la yàlla tere woon fekk bàyyi woon nga ko yi la yàlla santoon def nga ko da ngay am ngërëmal yàlla yàlla ne la bul carte bul naan sàngara bul jaay dorog bul ànd ak jigéen joo takkul bul mooy yàlla bul fen bul jëw bul rambaaj loolu yëpp ay ahkaam shar'iyya la yoo xam ne jullit bi dafa war a sàmmoonteeg moom ci biir penc mi loolu moo di alahkaamul amma te incha allahu suñ yàlla mayee ñu fekkee jàmm danañ ko gën a leeral ba mu gën a leer bi ci tegu moo di almaqasidul xaasa almaqasidul xaasa mooy yi nga xam ne sharia daf la koy tëralal waaye benn mbir rekk la laal bu dee ci wàllu économie bu dee ci wàllu dund famille bu dee ci wàllu dund dëkkandoo bu dee ci wàllu jënd ak jaay loolu yëpp sharia daf la koy rek leen loolu moo di almaqasidul xaasa bi ci tegu nag am na lu ñuy tuddee
maratibul masalihil bashariyati doomu aadama intérêt yi mu am ci kaw suuf pour mu mën a dund bu teey sharia daf ko étaler daf ko def ay degré am bu gën a féete kaw am bu ci topp am bu ci toppaat bi ci njëkk moo di ad daruriyat bi ci tegu moo di alxaajiyat bi ci tegu moo di at tahsiniyat ad daruriyat mbokk yi moo di li ñuy tudde al kulliyatul xams dafa am juróomi yëf yoo xam ne sharia daf ci bàyyi xel lool bu njëkk bi mooy diine kenn sañu koo foye bi ci tegu moo di bakkanu doomu aadama kenn sañu koo foye bi ci tegu moo di xelu doomu aadama kenn sañu koo foye bi ci tegu moo di alalu doomu aadama kenn sañu koo foye bi ci tegu mooy deru doomu aadama yàlla daf ko ñoŋal yàlla daf ko sàmm moo tax nit ñi nañu bàyyi xel di tuumaal gor yi tilimal deru nit diw dafay mooy yàlla diw fenkat la diw nangam la te li ngay wax dara leeru la ci mbokk yi loolu lu jar a bàyyi xel la sallallahu alayhi wa sallam discours bi mujj a def tàggoonteeg nation bi bokk na ci la mu dénkoon saxaaba yi inna dimaakum wa amwaalakum seeni alal ak seeni deret ak seeni der lépp yàlla daf ko xaraamal ni mu wormaale bis bii ak weer wii nga xam ne ca la sang bi tollu woon ba muy waxanteeg waa Makka di waxanteeg àdduna bi yépp su waxee ba ak ala hal ballaght ndax jotal na ndax transmettre naa li ma war a transmettre saxaaba yi ne ko waaw mu ne fal yuballighi shaahidu minkumul ghaib ki teewe na jàllale li nga xam ne moom laa fi wax yépp ba ki ko fekkewul jot ci loolu mbokk yi moo waral ña fekke woon ñoo doon jotal ñeneen di jël di capter di transmettre ba mu agsi fii tey ñu toog ci studio Malikiya di waxtaan ak mbokk yi di transmettre li sallallahu alayhi wa sallam waxoon loolu mooy feeñal place bi nga xam ne bii communication am na ko information am na ko itam ci dundu doomu aadama ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mbokk yi kon li ñu tudde al kulliyaatul xams te mooy dugg ci ad daruriyaat te moo di diine bakkanu doomu aadama alalam njabootam ak deram ak xelam juróom yii mbokk yi sharia daf ko bàyyi xel lool tey biñ ci itteel nag ñun moo di bakkanu doomu aadama du ñàkk beneen yoon ñu waxtaane diine beneen yoon ñu waxtaane xel beneen yoon ñu waxtaane alal beneen yoon ñu waxtaane deru doomu aadama niñ ko war a ñoŋale ba kenn du ko xas kenn du ko tuumaal ci mooy yàlla bakkan sallallahu alayhi wa sallama benn waay dafa ñëw ne ko yaa rasulallah yow ndawal yàlla li bàkkaar yépp ban moo ci gën a màgg fa yàlla xam naa ne bàkkaar yi bari na mais wóor na ma ne yamuñu ay garaat ban moo ci gën a màgg sallallahu alayhi wa sallam ne ko bàkkaar yépp bi ci gën a rëy moo di bokkaale ak yàlla an tajala lillahi niddan wa huwa xalaqak nga bàyyi fi yàlla jël sa bopp jox ko leneen wala keneen ku dul yàlla muy sa kilifa nga fàtte yàlla bàkkaar yépp boobu moo ci gën a màgg mu ne ko bu ci topp mu ne ko yàlla baaxe la may la doom nga ne doom ji bu dundee du ma am lu ma ko dundale du ma am lu ma ko wodde du ma am fu ma ko dëkkal kon naa fexe ba jël bakkanam wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq nahnu narzuqukum wa iyaahum yàlla nee na bu leen ko def mukk ku juddu rek yàlla nee na wërsëg wi war a ànd ak yow bi ngay am 4 weer ak fukki fan ak juróom ci sa biiru ndey laa yebal malaaka mu ñëw wal ruux sa wërsëg naka lay toll ñaata fan ngay dund kon bu kenn ragal ñàkk ba tax nga rey sa njaboot bi ci tegu moo di koo xam ne kii itteem yépp mooy jël bëtam teg ko ci jabaru jàmbur yi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàkkaar bi ci tegu moo di nga dem di mooy yàlla ak sa soxna dëkkandoo kon mbokk yi
rey bakkan bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. suñu yàlla mayee incha allahu ba ci émission bii di ñëw danañ ci gën a dugg mu gën a leer li ci yàlla wax ci alquranul karim, li ci sallallahu alayhi wa sallam wax, ak situation bi nga xam ne tey ci la Sénégal toll ci ay faat bakkan. ci lu tuutee tuuti nga jël ci bakkanu nit mu bàyyi njaboot ga di jooy, njaboot ga nekk ci mettit, yow lu tuuti ngir sa bakkan rek nga jël ci bakkanu doomu aadama. ak itam nag di gën a ñaax ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk doole ji, ñuy autorité yi, naka lañu war a gën a veiller ci sécurité doomu aadama yi. te ñi ngi sant yàlla, dégg nañu ne am na ay opération yoo xam ne ñi ngi koy def pour ñi nga xam ne loolu rek mooy seen bëgg-bëgg ñu teg leen loxo ba nit ñi mën a dund ci sécurité, mën a am jàmm. loolu ñi ngi koy encouragé bu baax a baax, di ñaan yàlla na ko yàlla gën a tasaare fa tabarakallahu ba jàmm mën a am. bu nit ñi tëddee nelaw, nit ñi mën a xëy liggéey, nit ñi mën a dem jàkka ja jaamu ji yàlla, ku bëgg a jaamu, ku bëgg a liggéeyi nga liggéeyi, ku bëgg a jàngi ku bëgg a dem tool bëgg a dem tool, te jàmm rek moo la ciy fekk. yal nañ ko yàlla boole defal mbokk yi. hada wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.